internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey jeudi di 6 octobre 2022 dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Dakar Times ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk Karim Wade bañ boobu nag ñu naan da ko bañ lii di amnistie bi ñu ne nag bu dee daka bañ daal loolu warul bette ndax daa am lu ko waral dikkaat nañ ca ñoo nañ itam ci lii di budget 2023 bu Sénégal ñu ne nag démb kon adopté nañ ko ci conseil des ministres toll na ci 6400 milliards. sunu làmb ñëw ci combat bi war a dox ci diggante Siteu ak kii di Papa Sow ka nga xam ne nag moom mooy Bécaye Mbaye di ku miin làmb moom nag nee na Siteu am na ci ab avantage. enquête yéenekaay ñëw nag ci réseaux sociaux yi ak yenn wax yu ñaaw yeeg saaga yi ñu cay nemmeeku ñu ne nag fi mu nekk nii ñii di tiktokeur yi daal yoon teg na leen bët ñu ne sax am si ñeenti weer rek kon teg nañ sa loxo ci lu toll juróom-benn ca ñoom ñoo nañ itam ci ubbik l'école bi nga xam ne kon tey jii la élèves yi di dem ci classe yi ñu ne nag ubbi na waaye ànd naa ki jafe-jafe. stade yéenekaay ñëwaat ci Ligue des champions ñu ne nag Paris Saint-Germain freiné nañ ko Chelsea ak Juventus defaraat nañ seenu taxawaay ñoo nañ itam ci suñu gaynde gi di Sadio Mané ñu ne nag fi mu nekk nii sax dugal na te it daa mel ni yeweeku na gannaaw bi nga xamee ne amoon na ay jafe-jafe fan yi ñu weesu. L'Observateur ñëwaat ci ay yàqu-yàqu yoo xam ne dañ koy nemmeeku ci tali yi ay tali yoo xam ne kon ay kàmbaki yàqu-yàqu daal yeneen dañ ko ciy gis def ñu amal ci nag kon ab enquête ci conséquences yi nga xam ne dana ko am wante itam ay explication yoo xam ne ñii di Ageroute di defari tali wax nañ ko ca ñëwaat nañ itam ci loi des finances bi ak 6400 milliards de francs CFA yi nga xam ne kon daal Sénégal dina ko jëfandikoo ci atum 2023 te nag ñu ne 45% ci koppar yooyu la ci mbirum social daal lañ koy jëmale ñëwaat nañ itam ci gàmmu Tiwaawan ak ay mesures yoo xam ne mairie ba jël na ko lu mel ni ay musique ca foofu la di Tiwaawan wante itam ay taxe ngir bépp oto boo xam ne particulier la wala auto de transport wala sax sareet boo xam ne dina dugg ca dëkk ba. Les Échos yéenekaay ñëwaat ci PS ak daal liñ fa war a tabb ab secrétaire général national mu war fa wutu nag Aminata Mbengue Ndiaye ñu ne nag taxawaay bi nga xam ne Serigne Mbaye Thiam am na ko moom mi nga xam ne sax dafa samp ndëndëm ñu ne am ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu ñëwaat nañ itam ci kii di Birahim Seck bu Forum Civil moom nag nee na marché public yi daal niñ ko war a joxe kër gii di ARMP mu ne moom daal mbir mi daal ci ay yaama neex la koy defee ay marché gré à gré rek lay def kon duñ ko teg ci daal na mu war a jaaree yoon. Tribune yéenekaay ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy li muy woowee tong-tong ci état bi ñu ne nag fi mu nekk nii daal séddale yi ñuy séddale li nga xam ne moom mooy poste lu si mel ne ay directeur cabinet wante itam ay conseiller mu ngay wéy di am ñëwaat nañ itam ci Omar Bun Khattab Sila mi nga xam ne jëlee nañ ko ci bopp Dakar dem dikk gannaaw bi nga xam ne 18 mois rek sax la fa def ko fa utu di Ousmane Sila. Libération yéenekaay ñëwaat ci mbirum trafic de drogue diggante Sénégal ak Maroc ñu ne nag kañuy woowee El Señor nga xam ne sax ay GP yu bëri indil na leen ay jafe-jafe gannaaw bi mu doon dugal drogue ci seeni bagage ñu ne moom nag teg nañ ko loxo. bés bi le jour ñëwaat ci mbirum ordonnance ak niñ koy jëfandikoo ordonnance nag ab dogal la boo xam ne sax wàllum yoon la wante njiitu réew mi mën na sàkku ci assemblée nationale ñu daal permettre ko kon mu jël boobule ordonnance ñu ne nag boo mooywul dina ci am ay jafe-jafe ak assemblée nationale bi nii mu tëddee. Le Témoin yéenekaay dañoo ñëw ci ubbik l'école bi bésub tey bi nag élèves yi war a dem ci classe yi ñu ne nag ànd naa ki jafe-jafe lu si mel ni ay école yu taa ay enseignants yoo xam ne dañoo manqué ñu ne nag loolu dina tax ba ubbi tey bi jàng tey bi daal boo moywul du antu ñëwaat nañ itam ci mbirum Ousmane Sonko ak dossier Sweet Beauté boobu nekk diggam ak Adji Sarr ñu ne nag fii ak fukki fan rek kii di njiital Pastef dina dem taxaw ci kanamu yoon. Le Quotidien yéenekaay fësal seen xët wu njëkk yokk bi nga xam ne budget bu Sénégal yokk na ko ci atum 2023 ñu ne nag yegg na ci 6400 milliards 45% nag ñu ne ci yooyu la koppar dinañ ko def ci wàllum social.
réew mi quotidien ñëwaat ci recette fiscale yu Sénégal yoo xam ne dafa néew lool ñu ne daal loolu day wane ne ñii di sénégalais daal duñu faykatu lempo ñëwaat nañ itam ci mbirum 66 xale yooyu nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan fële ci Gambie gannaaw bi ñu naanee ab garab ñu ne nag OMS kii di ab laboratoire indien la joxoñ baaraamu tuuma. Le Soleil yéenekaay ñëwaat ci ubbiteg l'école bi ak nag année scolaire bi nga xam ne kon tàmbali na ñu ne nag njiitu réew mi daal dafa bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi respecté lii di kentam horaire bi. Sud Quotidien itam loolu la fësal moom nag nee na njiitu réew mi daal bëgg na lii di année scolaire 2022 2023 am ci jàmm ba sax ñu ne tax na ba teg na ab plangam. Walf Quotidien fësal ba léegi ubbiteg l'école bu bésub tey bi ñu ne nag école sénégalaise daal am na ay jafe-jafe ñëwaat nañ ci école yi nga xam ne kon dañoo taa ak daal ay abri provisoire ñu ne ba léegi am na lu toll ci 6000 wante itam yeneen i jafe-jafe yoo xam ne ku yor journal bi di nga ko fa fekk. Vox Pop fësal budget bu Sénégal bu 2023 te toll ci 6400 milliards ñu ne nag li nga xam ne moom mooy hydrocarbures yi muy maanaam pétrole ak gaz yooyu nga xam ne kon dañ koo gis fii ci Sénégal ñu ne loolu nag kon moo yokk bile budget. ñëwaat nañ itam ci ubbiteg l'école bi ak njiiti réew mi nga xam ne daal bëgg na gën a ñoŋal li nga xam ne moom mooy njàng beeg jàngale mi. L'évidence quotidien daa fësal tukki bi nga xam ne njiitu réew mi war na ko amal tey fële ca Tivaouane ñu ne nag moom mu ngi dem daal foo xam ne terrain perdu la maanaam foo xam ne sax daka ñàkk ci wàllum élection. ñëwaat nañ itam ci dàq bi ñu dàq kii di Oumar Boun Khattab Sylla ci bopp Dakar Dem Dikk ñu ne nag loolu day jox dëgg kii di maître Moussa Diop. Laas yéenekaay la ñu koy tëjee ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk El Hadji Malick Sy ñu ñëwaat ci njàngaleem ak taxawaay bi nga xam ne kon amoon na ko ci l'islam ci jamono joo xam ne ñu ngi waajal gàmmu gi fële ca Tivaouane. ñëwaat nañ itam ci budget bu Sénégal bi nga xam ne dina toll ci 6400 milliards 2023 te 45% ya ñu bëgg ko jëmale ci wàllum social ñu ne nag loolu daal tax na ba njiitu réew mi 2023 daal def na ko muy at boo xam ne atub social la loolu ñu ne tey ci li gën a fës xëtu yéenekaay yi leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24